Talena, llamamos un instante de Kumoto, Fasan, este. Yo le digo a Julia, ya no es mi sen, yo le llamo a abonar. Busco las notificaciones que tengo para ver si me veo video y nivel. Yo admito, no veo video, en el leer, hay modelo grambo. Yo como tiene brother, hay modelo grambo, brother, pero hay la gente, hay pero hay rabbit, o hay yo como tiene. Wa grand bubble wa tay model lañ leen indil yépp wa commencement ba fin yépp ay modèle grand bubble té ay modèle grand bubble brodé pirhala wa ngi leen ay pirha yu rafet wa ñu leen di wax ngeen ci vidéo jusqu'à la fin wa di ngeen di trouvé ay modèle grand bubble yu rafet wa bu leen ci vidéo vidéo ba fin wu vidéo bi di ngeen di gis ay modèle brodé yu rafet grand bu pira yu rafet wa ñu ngi di jaajeufal di am contentement bu baax ci yeen wa té di ñu jox di dañé ba benen vidéo bi di ñëw jaa ngeen def.